الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله مبوك جولدي مبوك تلسبكتاتري سيتان سينا شين بي دي ماليكا ينفو تي في نيغي لين دي نوي بو باخ دي لين زيارة نيغي ديلو سي وات سي سين ايميسيون اسلام اي لا سوسيتي tay ji ñu delu ci wat nak ci li wolof nan lu def waxu lu ay dim jambat ku ne xamne ne projet de loi bi and sam jiko yi def ci lënkolo ci ak ay député pour ñu duggal ko assemblée nationale mu nek ben proposition de loi bok sax lañuy wax bo xamne dañ ci bëgg criminaliser ak ngor jigen manam dañuy yok daan yi yok PN bi yok fe yi nga xamne wërna ak ngor jigen ndax dafa am yuñ dugulul won yoyu nek na lo xamne ci pinch mi def na ciow lo xamne mi ngi bëgg jëm wër lan mo waral lolu ak ngor jigen ñepp xam nañ ne du lu bax ñepp xamnañ ne du lu bax sunu borom mo waxon na qawmu lut nitu yonti yalla lut ne yeeni ngi dikki ci pinch mi ak ñaawteef atatuna al fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin sunu borom ne nitu yonti yalla lut wi ay yende yeeni ngi dikki ci pinch mi ak ñaawteef go xamni mbolem lu yalla bind yene ko initier yene ñeuk def mbon gu melni chay chay gu melni muy gor ak gor yu and di sey muy lu doy wa bi len suñu borom arto ci lam ñu yont yalla lot deguñu ñu degeur bop lañu nak lol fokk nit ñi xam ko gis nga gor jigen ñu degeur bop lañu ñu degeur bop genné len ci li ñu nek lu jafé la ñok framaso ñoyam yunt yalla lut bi mu insister ci wote bi won len ni li ñuy def ak mbon la atatuna rijala shawatan min duni nisa lu ne ñu waxe len ko ndax da ngeena bëgg sey goor ñi bayyi fi jigen ñi waaye téréwul nu continuer ci lañu newon suñu borom indi mbugalam ci seen kaw wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin منضود مصومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد سونو بوروم نينا ما تاو اي خير سي سن كاو تيري نانيو يالا دا فا يبال جبريل عليه السلام مصامبو دك بي سي سوف في دك بي يام جام سوف دغ ييكتي دك بابا سي كاو دپ لين سي سوف دپ لين تاو اي خير سي سن كاو ñom ñep ñu dé ba jeex alkandé gogou suñu borom bi mu noppé mom la jéxalé ayé bi dani wama hiya min adh-dhalimin bi ba'id néna lima alagé won nit ñoñu lé mi ngi fi sori wul mbugal mi yalla duma won nit yont yalla lot suñu borom néna sori wul mbugal ma mi ngi fi wama hiya min adh-dhalimin bi ba'id ku def la ñoña defon ñu def la nañu defon ñoña même su dé ñun am nañu garantie nek xéetu yunt yalla muhammad sallahu alayhi wasallam lu bare ci ni yalla daan mbugalé xéedu ñëk yi ñun daf ñu ko téggil waye téréwul mi ñukoy tek ci benen sens cheikh omar futi radiyallahu anhu waxnako mujahidul akbar néna deug la dé yalla daan na soppi aw nit ay golo ci ay jamono yalla daan na soppi aw nit ay mbam xoux ci ay jamono xetu yonent nak yalla defulen lool mune waye amna lu gëna graw mune yalla du soppi seen jëm ñu nek mbam xoux mi jikko ji la len di defal nga yor jikko golo golo la ku yor jikko golo golo la ki def jëf ju ñaaw ñu waron ko soppi na ñu soppé won xet yeenu daan soppé mbam xoux soppi wunu jëm ji mbam xoux mais mu yor jikko mbam xoux du cheikh lu dara kon cheikh oumar
رضي الله عنه المجاهد الأكبر لولو مو وخ لو وير لا نينا سانكشن بي دالول سي جيموي مي دالنا سي جيكو يي تا لولو مصيبه لا لول موتاخ اند سامو جيكو يي ني لي ني غيس نوي رام مو نيك بن اجندا دوج سي لوخو ايتاي ñu ci dolel ak ngor jigen muy lgbt ñi xam li xew ñep xam nañ ne lu bare ci puissance mondiaux yi dañu leena tegg loxo di len jappalé di len financer di len outal ay alal di len promouvoir li ñu nek mais lolu neubul lolu ñep xam nañ ko mais lolu dafa ram ba dugg sénégal lolu kenn mënu ko dindi agenda bobu nak lan lañ ci def ñoom ni ñi boddé gor jigen ci pench mi parce que ñun tamit fi suñu pench dañu am ay réalité gis nga fi sénégal même nit ko xawé efféminé sax dañ lay boddi quoi dañ lay téggi ci yu bari duñ la ci considérer ñinu daan tuddé ay gor jigen bu ñëk ta melul won sax ni loolu dinañ ci ñëw ci waxtaan yi di ñëw ma ngi ragal li do xat ci ben émission amna ñun daan tuddé ay gor jigen bu ñëk fekk duñu gor jigen dañu efféminé manam dañu xawa jigené mais ñun goor jigen bi ni wax moy goor buy sey ak goor ki lañ amal problème ñun wala jigen buy jema sey ak jigen moy lesbienne yi légui nak ñi amul woon ci suñu société mais amon nañu ay nit yu xawa efféminé ño xamné seen cadeau dafa xawa lepp melni bu jigen seeni cieur dafa jigené dañuy bëri luñuy fréquenter ci jigen ñi mais nak jamais ñu def yefu goor jigen duñ ko def ñun ñoñu taxuñu ñuy wax mais and ak lool yépp ñoñu sax ci société bi dañu leen dan tek à côté manam buñu tan imam do fa jël ñu jël jangale kat buñ ko jël buñu némé ab directeur duñ la jël buñu tan ab maire ci dëkk bi do ko doon lépp luy responsable buñu koy def ci dëkk bi buñ la gissé nga xawa jégué ak ngor jigen rek dañ lay boddi yoyu nak la puissance mondiaux yi né dafa wara jéx ñu jox leen seen ak ngor jigen choix la rek nit ke ko bëgg def ko dara neeku ci amon nay cycle ci ginaaw dañ jappone ne lu bon la mais legui gis nañ na dal gisin la rek ci nit ki mu yek ne bëgg nako doon nañ ko bayyi mu doon ko li legui nak dañuy ut ay loi diko protéger xam ngeen ne europe légaliser nañ ko xam ngeen ne amerique légaliser nañ ko xam ngeen ne angleterre légaliser nañ ko jaune yu bari ci adina bi légaliser nañ ko légi défal nañ leen ay loi ñu am ay droit yi ñëpp am ken dooti leen boddi mais lolu sénégal mën na nek exception ci adina bi mën ta nek Barack Obama ñëw na fi laaj président né ko nañ ko def premier ministre Angleterre ñëw na fi laaj président nañ ko def kon lolu limuy tektélé moy dañu sikki mu sénégal pour mu def ko légui nak lolo tax and samu jikko yi ne nañu sikku mu nguur gi ñun tamit ba buum ko fi defé bu ko ñeenaan ko defal ñu ne ko do ko fi defé loolu la té dañu yegoon ci tontu président lim ci waxoon dafa leer moy ñun paré guñu pour def ko ñun nak baatu paré guñu leeru ci suñu bop fi sénégal ku ne xamné ne kër go dugg 1h 2h ñew di gan ah man dé dama ñewoon fu añ bi tollu ñu ne la paré guñu bo amé xel da ngay xaar kon da ngay xamne ñi ngi togg añ da paré gul buñ na la añ amu fi nak lool dafa leer wala ñun duñu togg añ lool dafa leer mais paré guñu mom sa dire ñi ngi togg togg bobu moy agenda wu LGBT té loolu ku dem ci la SENAC 2 di ngi ko gis moy stratégie nationale pour la équité égalité et équité du genre di ngi ko gis loolu état sénégal moko rab pour fexé ba ken dotul discriminer ben gor jigen ci rew mi ñep nek ay genre hein do am sexe faible ak sexe fort ñepay yam ñepay tollo mais prox ndol yoy la gor jigen di dugg lool rek mo waral projet de loi bi ñu ne nañ ko duggal pour mëna léral jébi nak légui wone ne gor jigen mom mënul bok ci yi nga xamné dañ koy légaliser ci rew mi mënul bok ci ñi ni jox ak kon mbokk yi émission bi mënun ci am ben dinañ ci déllu ci waat ak yene réaction yi nga xamné amna ñu ñun jappé projet de loi bi ak ñukoy xex dinañ ci ñëwaat benen yoon ñu léral ko inshallah def lañ digg dajé ci